Ndaysan Mbacké Aram turu ñaari bi nañu Mbacké Aram la ko tuddé néna tuddé turu ñaari maam way mu ni ko woyé Aram rek kon tuddé nako Mbacké Aram turu ñaari maam yi way néna mën nañ ko woyé Aram man mom franchement content na trop service bi tabit ma ngi remercier Serigne Modou Kara déplacement bu mu def ndaysan mo tuddon sama dëkk tay mu ñoo tuddu sëna doom ta ma ngi ci remercier bu baax am nañ reconnaissance bo Kara comme ni ngeen gis ci moom rek talibé yi ngeen gis ci moom moom laa gis ci moom ndaysan franchement on va mënuma wax lu bëri ci moom parce que sama xol dafa sedd bi ndaysan loo wax rek juum tay ma ngi remercier tamit samay borom sama njëkke ñu baax jàppe ma comme seen doom ndaysan comme seeni rak ndaysan donc content na trop ci bés bi te lu ñuy ñaan rek mooy yàlla may ñu gudd fan yokk ñu sutura te rafal leen cat rafal ñu cat musal leen ci seytaane incha allah ñun ñëpp ñu bokk incha allah te xale bi tamit màgg bay teral ay borom teral ay njikkeem teral maamu ak turu ndoom ndaysaan ah ndaysaan borom tur bu neex bi ndaysaan Mbacké Aram Mbacké Aram dégg nañ soxna Fatou Mbodj ah Kara moom maa ngi koy remercier di ko gërëm di ko sant sama xarit la sama partenaire la sa xarit la gis naa loolu nii lañ def donc li ñuy ñaan yàlla rek mooy yàlla bañ a dugal seytaane suñu digg amin yaa rabi yàlla la ñuy gën a ñaan yàlla amin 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 sutura bàyyi ko fi amin yàlla na ko fi yàlla gën a bàyyi ndax Kara xool bu rafet la yàlla dëgg la balaa muy xalaat boppam ñeneen ñi lay gën a xalaat barki Serigne Bam bëri yu ma jàngal ndaysaan tey gis naa différence ba avant ak après dëgg la ndax am na yu bëri daf ma ko jàngal ma màggee moom donc lu ma mën a def rek mooy remercier ko te gën ko jàppale ndaysaan te bu yeboo ba xam ne nag je serai toujours là quoi qu'il arrive waaw alhamdulilahi rabil alamin alhamdulilahi rabil alamin jërëjëf Serigne Touba am lu ëpp fa neen tey jii mënta am na ëpp ay vitam am liñ yi ñoo ëpp solo am alal ak leneen dëgg la sant naa tamit sama xarit yëpp ñi nga xam ni bàyyi nañ seen yitte tey wax jot amul ñëpp a ngi ci liggéey dëgg la waaw ñëpp ay responsable lañ yoo xam ni tey bàyyi nañ ñu doon def déplacé wu ñëw sant naa leen bu baax a baax a baax a baax a baax a baax waaw sant naa sama soxna bu baax sant yàlla ndax lubbu yàlla la du sama baax du sama parfait du sama dara lépp ci àdduna loo gis lu am yàlla da koo dogal démb destin la sant naa bu baax alhamdulilah ndax te je pense que ni ki la jural sa doom mënoo ko fay dëgg la waaw di santaat jigéen ñëpp waaw santaat jigéen ñëpp wax dëgg yàlla ñëpp waaw di sant sama famille que goro ñëpp ndax macha allah jàppe nañ ma comme seen doom di alhamdulilah